tamit da ngay gis waajur boo xamante ne Fatima day jël néeg defaral ko doomam ba mu baax dugalal ko fa ordinateur dugalal ko fi télé écran plat bu baax yaakaar ne moo tegal gaynde gi boobu mën nga yàq taxaw xale bi bëgg waa bu seetaanee ci télé bi la mu bëgg a seetaan ba doyal gisatu ko fa ñooñu coupé seeni chaîne mu làmb ordinateur am dëgg nga wax ku ko daan dee déedéet sa yaay tëddina sa papa tëddina mbaa mu jël téléphone ba sax nag yaa xam a gën a xam taal wi fi ba li ñu naan internet day defar wante dafay yàq tas na dëkk bi mais nag damay faral di wax ni Marème ku bëgg a baax di nga baax internet day defar nangu naa mi dafay yàq yii defal mais non mais day defar defarul nag si di ci gis di bàyyi ci ma jàng waay dara di ci bàyyi jàng ma internet saa bu xëyee mu ngi yàq waaw déglu ma man bu ma duggee YouTube xam nga lu may xool plat yu baax yi nu ñuy defaree gâteau la yow du ka ne naka la ñuy maquillage oo la man loolu may jàng ba may la yow du ka ne la yow du ka neen xam nga yaa ngi dugg YouTube di xool la la intéressé xale beneen xale bu duggee la ko intéressé lay xool sama doom mag bi sama mag ji kenn dafa teg téléphone am dugg néegam wàcc ci suuf bàyyi fa téléphone am doom ji day fa mu dugg mënuma koo sax nettali xale bu tuuti xale bi bu amee 6 ans ca la ya waaw loolu te xale yi dañoo intelligent loolu moo tax ñu naan booy def ci kanamu xale defal jàmm te xale day copier te xale dafay capter vite day xëy rek def nii wàcc doy na waaye waxuma loolu de tabaski gi ñu jógee de wàcc na tàgg nga ma fi HLM tàgg nga ma fi Sandaga déggal bu bëgg maa PTSL fu ne tàgg nga ma loo fa gis laay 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 ana loo fa gis biir boutique yi sax xale yi dañ ciy jëflante noonu biir boutique yi maa ko gis danga koo bëgg a wér waaw man nag déet man du ma dem muy déglu rek dama lay expliquer yoo xam ngeen ne man du ma dem maay dem waaye keroog taxaw naa pantu waa maquette man yooyu ban téléphone a génn léegi sax dama kat nag yàlla kii jaay si dollar yoo xam nga ko waaye S6 la xaw ma la mu nga xale ba maa ngi gis ma ngay waxaale jaaykat ba man daal sama taxaw di jël oto jékki-jékki naa dégg jaaykat bi ne ko kaay dem sama kër ma jox la ko waaw bu ñu demee kër lan lañ koy def laa téléphone kay boo koy jox jaay ko ci mbedd mi téléphone ci biir néeg dafa xew nag de non mais Marème tamit may ma fii ku fi nekku ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi événement jot na papa du la ko jox yaay du la ko jox mooy def da ngay génn ci mbedd mi lijjanti ko man de dama koy lijjanti ba mu neex da koy lijjanti waaw ana mbindaaru ji yàlla tere samay loxo di yàqu merci rek ana dem ci fast food ya raxasi ndab ñu fay la merci rek ci àddina gis nga góoru tey luñ la defal bu nekk dinañ ko wax mais fañ lay respecté mooy ngay daan sa doole di liggéey bu ñu defee benn nga def fukk ooy ndax nag léegi bañ ne ko ba bu ñu lay doxaan xam nga lu ñu lay laaj looy liggéey yàquñu ko fenn boo ne maa luy liggéey man boo ma invité damay àbbi téléphone fu mu gën a rafetee takk montre bu baax ñëw toog teg sama téléphone da ngay jàng léegi nag waaw xew xale yi léegi noonu la ñuy def waaw ñëw ci Marème alma lii merci dem ci kee alma lale su ma ñëwee toog looy liggéey man ñoom di fu mu gën a ñoddee ko boo may doo ma yërëm waaye léegi kon jigéen ñi léegi dañuy dóor góor ñi di dóor daal dañuy dóor ba mu neex lu mu laaj nag ñu def ko non bu pour dóor bi ne lu mu laaj ñu def bu njëkk dama doon gis xale góor yi bu ñuy doxaan tey gis nañ Marème xale bu jongoma bi xam ne tey bu ma ñëwee tey jii di ko labat si du ma am li ma gënal donc dafay jar ma dem ci Modou àbb ko oto dem ci Tafa àbb ko veste dem ci Ibra àbb ko dàll bu ma ñëwee def ca poste ba benn ñaari junni xam koo koy benn na Mor defoon bërki démb waaye dootu ko defati Mor day Fatima daa ñëw di doxaan si lii lan la def kaw ba suuf def ay xeeti dàllam yoo xam ne amul xeetu oto amul ndekete Mor moomu ci dara sama rakk di tëbaka dal sama rakk la doon doxaan si sama rakk ji di tëbaka dal waaye kii oto mi naan ma ne ko xale damaa dox ba toog wallahi la naan xale bi mere ma ci may topp action di ko topp ba xol ka moom oto ba sama faat la man mii toog daal yee ko abal sunu cousin la yére ba ko abal ka dëkk suñu biir koñ la waaw lu ko fi jaar dara jaru ko fi bëggoon a am xale bi rek non man bu mooy pour man nit ki booy ñëw di ko bëgg si ne ko nii laa mel bu dee jaay ko tomate nga ne ko damay jaay mat bu dee da ngay jaay ngooñ ne ko damay jaay ngooñ bu la ciy bëgg ma bëgg la ci waaw xale man loolu laa gëm bu bëggee luñ mënta am nag waaye non Marème du noonu man bu may bëgg nit dama lay bëgg ci li nga nekk mais tey boo ma wonee loo xamante ne doonoo ko tey après nga ñëw takk ma voilà sëy ba fu muy neexee li ngi naan lu wéy woon ci ngoro ci sëy xaw ma feeñoon na ca ngoro dañ ko fay lu nuyoo ci sëy rek feeñoon na ci ngoro dañ ko fay woon man tamit jommi naa de sincèrement jommi naa fi mu toll nii daal moom dëkk baa ngi toj mbaraan dafa xew dóor dafa xew ku mbaraan doo am ci cheveux yu baax yi ci sañse yi Marème nga natt ko
pour man nii rek nga natt ko pareetee ma teg ko ci kaw tali bi pour man nii rek waaw sama xarit kenn day changé yàlla tere ci te àddina benn affaire am na gis nga nit ñuy jëlee or yi di ko natt noonu ngay amee sa jaaykatu cheveux bu baax bu mel ni mut fay di ba yaa ngi dégg moom wala nga dem ci ngay bëccëg 100 francs waaw di bëccëg 100 francs bala ngaa teg dina yàgg de di nga ko nam rek ndekete ndeysaan waa kii kañ lay teg cheveux yow comprendre de comprendre de balaa caag ma dem léegi ci moom damay dem léegi ci moom ràccal ko mu jox ma li may jox bu ma joxee 50 000 baax na ma joxee 40 000 baax na ma paree pour dem ca Ibrahima yaa ma gën a xam ba sa yaram bi dina ko fekk mooy yow bàyyi ma waaye nga xam ma waaye fekkee léegi ma ne benn affaire dafa am bu ñu jógee damay faral di dégg xale yu góor yi naan ku ci takk jabar mu vierge rek da nga am sens waaw vierge kii aka xew bi man daal bëgguma xale bii man vierge bu njëkk dañ la daan maye macha allah nga tëdd fees dell ñu respecté la sa famille ci kër ñëpp kontaan waaye léegi dañ day sa classe gi moom damay dégg ñu naan hôtel ba suuraale wu hôtel ba daal lay dem di ma tëddee sama kër goro pour lu tax loolu ki ma nar a takk nii lijjanti naa na ma koy lijjantee ba pare ko lijjanti ko lijjanti naa na ma ko naka lijjantee ba pare waaye déggoo ma waaye ngeen ne mag ñi léegi dafatuñu bu dee xale yi dañoo di nax seen bopp di nelaw ba tey bañ na du ñu yeewu man waaye yow ana monte ndaw waa léegi danga may sama ginaar laa jënd seexu tiir bu baax am sama mère bu ma teg ci wet mooy màggetum kooba yooyu nga xam ne man ñoo ma yem màggetum garañ mu rendil ma ginaar bi taqalal ma ko ci sër boo xam te ni bokk tag bu ma yóbbu woon fee de waaw waaw yaa ngi dégg maa ngi dégg. man sama jëkkër dañuy teg dil xamante ne yàgg naa koo ràjjal ñu teg dil ma ne ko mère baay rendi ginaar ki ci sër beeg darab bokkut ak darab ba ne ca hôtel ba ba ne ca hôtel ba moom dañ koy fexee xam luñ ko def rek yaa ma gën a xam pare nga dégg mooy yow bàyyi ma mbaa boo ko fóotee du set ci saa si seet mag ñi dañ ma daan wax naan daan naa dégg ci yaay booy muy faral di wax ni ndaw bu ñu fabriqué bu ñu fabriqué wul doom yaay du doon benn ndax bu ci xasee ba takk balaa moo dangi te yàlla xam mais mag ñi nag dafatuñu c'est que ñun xale yi dañuy ne nañ dem fooyi ba mu neex ñu bu ñu demee fooyi ba mu neex ñu après voilà ñoom moom suñu bopp voilà mën nañu ñëw xam nga fabriqué ko def ca pharmacie ba déedéet si daal jànq ku fi nekkul ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt waaw loolu dëgg la pour ay tey ay ndaw nii muy varié day périmé nga joom mi ndaw périmé day périmé xam nga nga jëm mag tey li tax xale góor takkatuñu de waaw wuy ma moo li tax yàlla defaral ñu ko du neen tey nee naa macha allah danga koy am ci biir kër doo am dara loolu la neex sama classe gi waaw da ngay doser mais ça da ngay gis sa bopp di doser di leen wan ne tarkalla jeeg bi def na fi lii marqué na fi empreinte am yow dugatoo ci benn kër nga dégg ñu naan kii dafa am na wax tëdd na tëdd sax la kenn waaye programme ba démb damaa kontaan waaw loolu taxaw kontaan dañoo takk sama xarit xale ba jékki-jékki woo ma ne ko lan la muy maama Seydi ma ne ko lan la mu ne ma tarkalla sama jëkkër kontaan na ma ne ko looy wax nii mu ne ma amet amul ñu kontaanee wu ci àddina waaw loolu dafa neex loolu dafa neex xoolal sa jëkkër ñëw am jël la nga nekk xale bu ndaw parce que Mariam damay faral di wax ni ki bàyyi buntu kër yëpp ñëw takk la def ci yow alal ju bari kooku benn lettre rek nga ko mën a fayee muy nag tëdd fi sagal ko torop gis nga nag xale góor yi takkatuñ te dëgg la lu tax takkatuñu ndax da ngay am sa gel bu doon sa jabar li ngi takke waa ñoom heure boo ko soxlaa gis ko la fa newoon ñoom ñoo ko fay jëlee waaye yéen kon bu takk jotee yaa ko koy jox yéen a ko koy jox sax wala yaa ko koy jox sa loolu la koy laaj bu la ko laajee man soo ma ko laajee ma jox la ko ba mu neex boo ma ko laajee dama la koy jox ba mu neex waaye léegi jox gratuitement jox bi lan moo tax fierté nit ci yéeg la wala xaalis man de man Diop su ma koy def man bii ya tax bii Sénégal tamit bii moo tax waaye léegi ba tax na ko pour ay amatul xaalis plaisir ni merci rek ba tax na ko amatul xaalis daan bokkatoo non jamono ji moom fi mu toll nii ku yorul moom man xanaa xamoo ñu bokk kalandoo nii sax di dem may dem sama yoon ñu bokk kalandoo oto nii nga may doxaan du ma la lijjanti du ma la sax lijjanti yoroo sa kattan bu baax ay Fatima ba ci démb ni ma defati maa génn ci tali bi maa ngi jongo ma be waaw waaw ci nga dëkk seef la jongo ba seef la yaa ko moom taxaw ci tali bi paa bi daal daa waale def nii rek yàgg damaa xool nag avant moo waroon point mu may xool mu xool nii mu xaw a mu bëgg a romb rek ma def ko nii. ah di ko piis waaw di ko wan ne ko yaa ngi may bàyyi xel waaye maa ngi lay bàyyi merci maa ngi duraate jéem maa xam sax fu mu jëm wala muy jéem a xam fu mu jëm maa ne tabax dugg waa kii tamit bi ko kidnappé woon lu seeni waa kër di wax kidnappé ko kidnappé nañ ko sama lamiñ nag bi sama lamiñ bi maag paa bi ba kiri ko mu ne ma foo jëm ma ne ko fi nga jëm rek laa jëm
lii de laa toog waaye léegi yow dama ne laaj paa bi tamit bu doon dëmm la mbaa moo ko mbaa tamit sama xarit dinaa la gis a di. kon wéroo loolu amul yooyu existé wul bàyyi leen bopp xale yi ngeen di toj. nga sànq maa ngi wax ngay doon naan maa góor ñu takkatuñu góor ñu duñu mën a takk Marème xam nga li ma wax sànq dafa ma metti dafa ma metti trop parce que tamit dangay am sa gel t-shirt ba tilim na bébé kaay fóotal ma ko waaye nga ñëw fóot fay tax ñëw ne dangaa ñëw fóot si yére bi noonu waaw boobu boo xamee sax ma ëmb ko andi su dugal fóot ba mu set ak kenn du ci dugal yére donc fan la lay takkee bañ a takk nga yaakaar du la takk danga nalaw waaye daal xale yu góor yi daal benn affaire la leen conseillé mooy wax dëgg fa neex yàlla nekk ci gel yi ba boo amee jabar tamit doo ko kii woon dara tamit neexul de waaw man de keroog kamaa taseel moom xam naa ne ku mu takk mu sa nday liggéeyu kooku dafa jeexal perte la man perte noonu lu ne ci àddina baax na man de duma gënal wax dëgg fa neex yàlla man daal bu ma sañoon ñu toog nànk rek ba gis boobu mel ne Badara sama borom këru yaay jooju borom ginnaaw raay nga xamante ne keroog ba muy takk aji lu ne la def ci àddina macha allah sama cat gémmiñ ah góor gu baax day mel ni Badara de góor ñëw la fekk la nga foyee sa bopp pertatoo mu bëgg la ci noonu jàppale la sagal la loolu dëgg la xewal la xew bu rëy waaw loolu tamit dëgg la ndax dañ naan nag parfois tamit dëgg la dëgg la wax bëgg xoolul taar xoolul melo waaw bëgg rek dëgg la wax lay la man gis naa ko am 4 doom waa ji ñëw jógee Suisse xool xale bi bëgg ko rek te yàlla rek tax balaa moo ñibbi la ko takk teral ko def séparation de bien xool ci doom yi mu am nag dëgg ndax nit ki boo koy bëgg pour man danga koy bëgg ca lam la woon bëgg ko te yàlla rek tax ndax li caat see ko way di nga takk nit mu sëf mbaar nga xaw ma takk nit du waaw di nga takkee nit saf baar waaw mu gën fukki junni yoon ki nga takkee ci biir kër jeex na xanaa xamoo xale miir seddare yi toog ci biir kër yi Fatima moytul ma leen man Samba Tale nii Samba xëy teg ko ci kaw tale waaw li ngay maytu xale yi duñ ko waaw léegi xale yi wax dëgg fa neex yàlla duñu mooy toog ñu dara xale yi daw ñu saara yaay dem ba dimb damaa feebar sama bopp bi di metti ma def hôpital dem fekk fa xale bu jigéen boo xamante ne ma ngay audio yi koy defee ci WhatsApp waaw naan xarit bi wax damaa ñëw pour def si planning waaw planning ki ko amagul jëkkër kon wéroo xanaa gisoo sama bi rek ba ma ko defee du taj ma ko dem rek toogee ne dañ lay yàq sa àddina bal bi lañ lay dóor rek nga toog dootoo dem dootoo dikk ñu baare mais xam nga parfois man pour man da ngeen di juum xam nga pourquoi ngeen di juum déjà boo nee dangaa def planning pour doo nekk en état mais est-ce que xam nga conséquences yi mu lay jural après conséquence la du la jural dara yow moom wéroo gis nga yow nit ki day waxee fii ngay waxee fee bu nit ki tullee fii nga mën la xee fee man mënuma waxtaan ak yow man du la jural benn conséquence du dul doo jur loo jur boo tag nàmpal ak nax ak neexal dafa yàgg tamit it. waaye maa ngi ne boo nekkee sa biir néegu sëy di nga rëcc la nga doon defee beneen ak marto. kon wéroo beneen marto. kon wéroo. mais nag man cause bi benn instant dama naan ci sage-femme yi la ndax pour man nit ki buy ñëw di def si sax planning di ko laaj ndax am na jëkkër te ñu ngi si def nag liggéey bu rafet parce que keroog maa ngi si daan benn documentaire ñu ngi def liggéey bu rafet dégg naa léegi sax balaa ngaa def planning waaw parce que xale yi dañoo am fit. xale élèves yi koy def xale yu ndaw yi. am nañu fit capable. soo seeni bul ñëw di raam ñooy fees dell ci mentalité yi xale yi rek. pour lan nga ñëw nañ da nga def si planning ci loo xamante ne ku ñu fëggoon sa yaay ne ko sa doom def na lii mu ne la tey ci àddina am. xale yi danañu amee fit ëpp na waaye man de waxuma loolu doom lay li tëj sama bopp instant bi suba ba tey ma la koy bëgg a wax di ko laam-laam ma xamul ma la koy waxee. yaa defati musiba wala da ngaa gis ku def musiba. non bu man sax. du yow tey du yow ay yéen séeréer la rek tey ko daa séeréer ah. man daal sama benn xarit